marja jantu jandeer moo ndaama looy dox di sa ngéem jëlal xalim te dal di jéem ngir way jàmbaar ja ñépp yéem te mooy sëriñ moor ja jandeer moo ndaama looy dox di sa ngéem jëlal xalim te dal di jéem ngir way jàmbaar ja ñépp yéem te mooy sëriñ moor ja jandeer seex moor ja jar saadix la moom mbër mu ko sóoru dal di luum nawleem amul man maa ko yéem mooy jant leeral na jandeer am na ngërëm ca Cheikh Rafal jàmbaar ja woon ca Gébbu Faal te kum ngërëm nga doon kamaal def na ko muy làmpub jandeer seex moor ja jar mooy capitaine wallahi mooy géej bambulaan day duusu may yey wala ngaan ku weddi laajal waa Kayaar la dale Ndar ba làmp Ngor mbir mum fi atte mooy li wér Cheikh Ibra Fall jox na ko mbir mu muy lijjantee waa jandeer dencoon na doomi Cheikh Ibra Fall muy ñaari doom kii mooy Kamal kenn ka mooy maam Wali Fall ak soxna Xaddi ca jandeer dencaat na sibti Cheikh Ibra Fall doomi Sëriñ Basiiru Fall te mooy aram masant Fall maami Sëriñ Isma jandeer ba mu yoree maam Xadi Fall mu dem ñu jox ko Wali Fall am na fa ay seex mooy Kamal gëm naa ka leeral waa jandeer ba mu nee bërët bay bëgg a dem bar sàq daawoo ñamu am jigéen la maa góor maa ko gëm déglul sëriñ moor ja jandeer nee suma faatoo ñibbi saam li feek samay at làq laam doom ju ma jur du faatu naam maa man gannaaw maa moom jandeer ma wax la mbër ma njëkk a toog ma wax la mbër ma njëkk a boot njaboot ga mooy boroomi mbóot tabeeg goreeg ñemeeg njaboot la boole woon mboolem jandeer mbër maa di sun maam muudu ja doomi ma mar ma sant ja baatin la feeseeg daraja yal na ko buur bi dolli leer bam fa ba woola maam xaliil boole njaboot ga di teral ku jooy fi moom mu far dëfal maam xalla mooy boroomi mbóot maam xalla mooy boroom jalaal amoon na xam-xam mooy Kamal ñaan naa ci yàlla zul jalaal doomam ya doon sangi jandeer seex muudu maam ami sëy jàmbaari seex moor jaa ngi tey waaju ko seeti foog nga duy ci leeri yàlla bay ba ngéer seex muudu yaa di général yaa uuf njaboot giy suturaal seeni ayib yaa ñu yitteel sa jikko yéem na waa jandeer yaa ko goreeg sàmm sa ngor am fulla maanu te sawar nangoo liggéey saxoo sikkar siggil nga waa njar yaa di góor wallahi yaa mat li nga doon ñoo seen du teggi cër bu duum nan ñaan borom kun fa yakuun nga sax fi jiite waa jandeer sëriñ ma marja nee fa njar saadix la jàmbaar la di mbër yàllaa ko tànnal ngën ji cër ba def ko muy jantut jandeer mooy baayu maam moor ma fa njar soowum ndigal duñ ko ca jar sëtub Basiiru Faal du xar gaynde la muy dox di bëngéer mooy baayu Seex Saaliwu ja siggal na mbooleem santu ja baatin la feeseeg daraja xamul dagat buur ak lingeer sëriñ Muusaa téere ca njar ku ko xamul réere nga mbir wexul nayul siisul du ber donnoon na baayam ca jandeer Seex Fallu mooy boroom ngërëm bari njariñ te am xikam Seex Fallu moo ko jox mbiram moo tax mu jaaxal waa jandeer mooy bàyyi Cheikhi Moustapha caatam maraw na fii ba faa sopp na andil Moustapha ku ñëw mu uuf la moo di gor mooy bàyyu Abdu Busa Ja di bàyyi suñ maam Isma Ja bàyyu sëriñ maa sàll ja wurus la jommal na xandeer amoon na ñaari Abdoulaye abdu mu nekk mat na waay faggul na leen ngën ji wilaay ca rabbul arsi may sakuur sëriñ ma marja am na ndam waa ju ko jiital du gëlëm xar baax la feese maa ko gëm barkeem ba yal nañu ca yiir sëriñ ma marja mee fa njar sëtam ya ñoo yiw ñoo di gor ñoo fonk ko xam-xam te sawar
ñooy gaynde duñ maasum si kóor mooy maami Cheikh Muudu Ja moom Moustapha may taawu ja yal na tiraanga ak daraja booloo ci moom muy sunu weer moo am tiraanga fonk maam ja Cheikh Mamar ma doon imaam du dox lu ñaaw te du ko jéem yàlla na doon muurum jandeer mooy maami sëñ Mbay Babacar lampi ndigal doon na ca mbër lu dul liggéey saxoo si kar amu ca yàq ak defar mooy maami Cheikh Musal Kalim boroom xikam la mig ne xiim noonam yi ñoom ñépp a sa ngéem jant du maasum lumière mooy maami Cheikh Saaliwu Ja boroom tiraanga ak daraja ñan naa mu sax ca ëttu nja ba dégg maam ci biir jandeer mooy maami Cheikh Adama Ja jàmbaari suñ maam Xalla Ja sa jikko doy na daraja yow ña la xam ña ngi lay siboor mooy maami Ismaila Ja Baay Faal ba am na maxraja moo doon nu maamam sangi ja yàlla na doon muurum jandeer Cheikh Isma moo maanu gore moo selli jëf te du wore du tooñ du fayyu moo sori mooy sang mooy soppeb kayaar mooy maami Murtada ca njar samam xarit déefu la jar soow mi da ciy niw moo ma ñor daa bëgg maamam mbay ba ngéer ma yootuwaat ndëndum ngërëm wax fi jikkoom ya buur gërëm bañ xam ne xandeer du ngalam faw xana góor ña daa ba ngéer daanañ ko tooñ muy jëllale buñ koy xasit muy jéggale xal bun salimin la jële ca Seex Rafaal ma faw xa góor saahir sa raw na baatinam xam-xam ba raw na làmmiñam am ba faw xanay jëfam loolaa taxoon mu yéem jandeer pëstéef ba ànd ku dogu fees ak xekkam te du yëngu xam noppi kii góor a dëggu cig nooy la boote woon jandeer tabeem nga semmal nab nawet baaxam nga langloonam téxét def naa ko fawwu saab xarit bis buñ dajee saam na ma yiir yal na ko buur bi dolli leer yal na ko buur bi may bidaay ak lal yu nooy ca jannawaay lingeer ya dar koy jooru waay xasiida yay jolli ca biir Usmaan taxawlul te nga ñaan xéewal yi sax di wala ngaan ñuy naan ba man di coroxaan di buusu mboolem waa jandeer ci barke Ceernoog waa këram laa ñaane yàlla am ngërëm te way wi yal na am xorom ci barke Cheikh Mor ja jandeer alhamdulillahi alkarimi may door man di way sama mbër sant yàlla may buur mbër la moom du bëree gaa yi fii ci soodaan day nërmee la ka faqat ca gaa yi diiwaan da ngeen déglu te sellal ma wax ki may jiin làmp moo di turam Ibra Faal la may jiin am ke ma mësu fee am te dootu am moos ay jëfam ëpp nam xel na mës na gëm noos mës la tëdd ci am lal nelaw ba yandoor dadaa boole di togg di root ki lay góor da ngeen déglu te sellal ma wax ki may jiin làmp moo di turam Ibra Faal la may jiin ba muy jébbulu laay wax nga xam ne mooy góor ñam fekkoon ci ginnaaw Bamba ñépp niw góor seen lim di fanweer ak juróom ñu toftal ñeenti ñépp ni aw góor yu gëm te dëggal ba mu ñëwee dana Seex Bamba naa fa rek naaj boole togg di rooti di soq muy naaj am ñu naan ko da ngaa dof wa illaa nga réer lii nga wax fi la yow doo ko def da ngay door ba muy door a liggéey gaa ñi daan ko reetaan te naan lii di ñu sax soog a door la ndeysaan mujj nañ di ko roy faal ba bëgg a doon moom mu far nekk ca kaw jiitu leen ciy jikkoom Ibra Faal di mbër Ibra Faal mat góor jëfam yaa gën a rëy du si géej gi moo foor Bamba bam tàngalee góor ñi ñépp bañ naan Ibra Faal la ne cas soob ca dex ga muy naan kuy way na way tey maami Seex Ndigal Faal buntu murid yi Bamba moo ko xëy taal aw ma lu di la way faal ba xëy na boo suuf maay way ka tub maam Ceerno tey ci kaw suuf jaaxle naa jamonoy tey ku mel ne maam Seex dootu am ci li des fii ba addunay jeex waaju xam Seex Bamba xam nga maam Seex baa nga dégg jaloorem dafa xanee Seex Mbàkke géeta Kajoor fa la daam gisee Seex mu jébbal ko mbiram jox ko lépp fa jeex doomi maam say njaay jeey ki raw ci soodaan Lamp Faal du moroomam ña nekk diiwaan waaju fii nuyu tey sab sëriñ di daal noos boo jógee na nga santaat ki tax ba ñuy noos waaju fii nuyu tey sab sëriñ bay su jóot boo jógee na nga santaat ki tax ñuy su jóot mooy que daa dëkk dang-dang di jëf subaa ngoon am na ngërëmal Seexi Bamba mii xam yoon ñoo ngi sant di gërëm di gën a
feddliwaat suñ cofeel ak waa Njar di ko jaare ci Serigne Isma mi nga xam ne sama xamante ñii ci moom la jaar ndax li Serigne Xaadim doon wax léegi ci xereñu binduk Serigne Touba xanaa kon looloo tax ba moom mu bind wax ne adxaka rabbi ya rasulallahi bi xatti al musi abdu wallah sama mbind rek la yàlla di reeloo rasulullahi te ci lay merloo iblis nga xam ne yonent bi fu mu gisee mbindum Sëñ Tuubaa day big waaye iblis moom fu mu ko gisee day xol bi bon daana waxi ne madxu nabii qaada lii maa lam yura chakk lii wa fi daarayni chakk lii lam yura tagg yonent bi ci la ma yàlla may loo xam ne kenn mësu koo gis ci keneen te sama këm àddina ak àllaaxira bu ngeen ko doon wërit du ngeen ko gis daana wax ne itam madaytu billahi bila tawaqufi waqaayiqi anhaahu rabbi bi xifi maa ngi dox jëm ci yàlla te du ma taxaw ku ma bëgg a gàllankoor nag moo naan la hee taxawal kii ci man la jëm si kon mbokk yi la sëñ Fallu waxoon nañ ne ko ninkutum ne ko taraw liis ne ko katiw moom rekk la cheikh Sidiyal Baaba daa waxoon ne a cheikhu ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaayiqa kullaha mawlaaha Sëriñ Tuubaa mooy xéewal gi nga xam ne boo leen bindee fi yàllaa leen ko xéewal ku ko xam ak ku ko xamul ku sax bopp ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa sa ndimbal daana waxit ne aw waliyu lu maanaam nit ku baax waliyu lu mu jëf lu muy doon ñu ne ko kiimaan ñu ne ko maanaam lu mu mën a def rek dañuy wax ne xar baax la mu ne ab yonente ñu ne ko lu mu def mu'jiza la mu ne doon naa juróom-ñaari mu'jiza ci rasulullah daal di wax ne wa fi yasa'u mu'jizatin li rasul qad zaharat wa qabluha fustu bi suul doon naa juróom-ñaari mu'jiza ci yonente bi njëkk may feeñ jamono ba ca njëkk mooy xalaba bil muxtaari rabbi lil ida xam ne shuhuri laa ulaaxi man xada not naa samay noon njëkk may gane jamono kon mbokk yi dañuy wax ne lu ñëpp bokk lu ca waaye am mu doy waaye def nañ ko fasanti kóllëre mbooleem waa Njar ku ko dégg tey sëtub Sëriñ Moor Ja wala ngay ab soppeem nang ñu